di jot vidéo yu am solo yi bàyyi ko fii ci HDP religion da ngay bés fii ñu wax sabone boo noppee ñu teg ci kolos bi. borom xam-xam histoire yi wax nañ ni bi Rayyaan ibnul Walid mi jamonoonte woon ak Yuusuf faatoo te Rayyaan ibnul Walid moom yi moo dénkoon Yuusuf magasin suuf yi mu daan joxe ab dund jamono boobu te mu joon jëbbuli ci ñaari loxo Yuusuf. wax nañu bi moom faatoo ku ñuy wax Qaabuus bun Musaab moo fi toog waaye Yuusuf woo ko ci diine mu bañ doon ku dëng doon ko gudd fan ba ci biiru nguuram ci la Yuusuf faatoo alayhi salaatu wasalaam. ginnaaw bu mu faatoo moom Qaabuus moom yi mbokk mu ñuy wax Abul Abbaas ibnul Walid bun Musaab bun Rayyaan toog waaye moo yées Qaabuus gën koo kàccoore ak nguuram yàgg lool moom itam banu Israil ginnaaw bu Yuusuf faatoo ñuy dund ci lool yi waaye nag dund ci biir nguur gu targoo gi waaye teewul rek ñuy dund ci desiiti diine Ibrahim ji leen Yuusuf bàyyi loon. dina ci loolu lañu wéy ñoom bani Israil ba Firawna mi yàlla yónni woon Muusaa ñëw. Firawna mi yàlla yónni woon Muusaa mi ngi tudd Ramsis II Ramsis Asaani waaye Firawna moomu dikk yéesati mbooleem Firawna bu ko jiitu woon. xam ngeen ni Firawna aw tur la wow képp ku doon buuru Misra rek Firawna lañ lay wooye. dafa doon aw dàkkental ci ñi yilif Misra. Firawna moom nag menn mësu koo yées ci Firawna yi fi jaaroon. kenn gënu ko rëy ay wax, kenn gënu ko ab xol, gën leen a gudd fan lool, ñaaw lool politique bu mu daan doxale digganteem ak bani Israil, ndax daf leen daan mbugal di leen jaamuloo, def leen ay surga, xeetale leen ci xeeti liggéey yi muy liggéey, xeet wuy tabax, wii xeet di bay, wii xeet méngoo jëf yu salte yi muy raxas ay dus ak yu deme. ñi yelloo wut xeeti liggéey yooyu yépp nag am galak bu mu leen di laaj te mooy lempo. li ko yàlla waxe ci alquran ni yasumuunakum suu al azab yuzabbihuna abnaakum wa yastahyuuna nisaakum. muy jamono bu ne ñu ngi leen di teg mbugal mu ñaaw, di rey seen doom yu jigéen, di rey seen doom yu góor, di fi bàyyi doom yu jigéen yi. Firawna moom nag mi ngi dencoon jigéen ji ñuy wax Asiya bintu Musahim radiyallahu anha, mu bokk ci tànnee fi jigéen ñi. Asiya bintu Musahim moom yi moo doon sëtaatu Rayyaan ibnul Walid mi jamonoonte woon ak Yuusuf te jëbbul woon. mu xaatil nee na ahlu Misra ñett ñi rek ñoo ci mas a jëbblu, muy Asiya ak Hasqiil ak Maryama bintu Tamusa. Maryam bintu Tamusa nag moo tegtale woon bàmmeelu Yuusuf alayhi salaam ci jamono bi ñu réere. jamono bi bani Israil bëggee génn far réer bañ amee jaaxle, Muusa dafa dajale boroom xam-xam yépp laaj leen. nee na ñu ne ko Yuusuf alayhi salaam dafa daalante woon ak waa Filistin ni leen saa bu ngeen demee bay génn da ngeen ma génnee waale suufas Misra yóbbu ma ci suufas Filistin. kon jort nañ réer gi ñu réer loolu moo nu ko teg. Muusa bi muy wër di gëstu ku ko xam ba as jox na xam le ni xam naa ko. Muusa ni ko nañ dem goon ma ko, mu ni ko ooma kàttanug dem, xanaa danga may tungoom. Muusa tungoom ko ñu dem ba ci dexug Niil. bañ demee ba ci dexug Niil mu wax ni fii la nekk, dangay ñaan yàlla ndox mi randu. bi Muusa ñaanee yàlla ba ndox mi randu, jigéen ji dox ba ak si taxaw ni fii lañ dencoon Yuusuf. bañ ko gasee fekk fa kees ga, ñu yanu ko yóbbaale. kooku mooy Maryamu bintu Tamusa. Firawna wax nañu dafa gudd fan lool ci ñoom. am nañu ni sax amoon na 400 at
lépp rek ñuy dund bu metti boobu ñoom bani Israël bi yàlla demee ba bëgg a wuññi njàqare ci bani Israël la yebal Muusa alayhi salaam te su di yu nettali ci juddug Muusa wax na ne Firawna dafa gént lu mel ni safara wu jóge baytul maqdis ñëw daj néegi misra kapp lakk ko lakkaale mboolem xibta yi muy waa misra bàyyi fi bani Israël Firawna woo mboolem njabarkat yi tënikat yi ak firikat yi gént yi ak boroom xam-xame biddiw yi laaj leen géntam googi ñu ni ko dafa am xale bu war a judd ci bani Israël bopp bu juddoo mooy nangu sa nguur gi ci yow moo lay not te dana la génnee yaag sa waa kër ci sa suuf si te sa diine ji dana ko soppi te jamono ji muy ñëw jege na soreetu jamono ji mu war a juddu yegsi na biñ ko waxee loolu Firawna daal di digle ni kon bépp xale bu góor bu juddooti ci bani Israël waa bani Israël nañu ko rey daal di boole jigéen ñi daan doon ñëpp daal di leen di digal ñuy wër di bind mboolem ñu toll ay diggante ak ñu toll ci seen weer di wax ni ku ci toll ci ab weeram rek na ngeen dem seet ko bu dee góor ngeen wane ni diw jur na góor léegi jigéen ñi liggéey boobu yi ku judd bu dee góor ñu wax reykat yi ne leen kii góor la jur ñu daal di koy rey ca saase bu dee jigéen ñu bàyyi ko danañu wéy ci loolu yi di ci wéy ba mu am diir bu yàgg nee na waa Misra dajaloo ni Firawna liggéey yi nu bani Israël daan liggéeyal kat mi ngi bëgg a agsi ci suñ kaw ndax xale bu góor bu dëgër bu yokk ci bani Israël amatul te seeni màggat ñi ngi faatu nee na Firawna ni leen kon nañuy def bu ñu reyee am at jëndal am at ndax ñu leen di liggéeyal man cee juddoo wax nañu ni Haaruna mi ngi judd ci at mi ñuy jënnal di ci ñàkk rey Muusa nag judd ci atum rey mi bi Muusa juddoo ci atum rey mi nag yaayam tàmbali ko nàmpal xelam dalu ci ngir xam na ne buñ ko gisee dinañ ko rey yàlla wax yu ko ni ko nàmpal ko boo ko ragalee nàmpal na nga ko tàbbal ci géej gi daañu ko delloosi ci yow bul ci ragal bul tiit des na ko delloosi ci yow boole ko ci yonante yi ne yàlla wax yoo loolu yaayam tàbbal ci am xelam mu dal di wut lu mel ne ak kees liggéey lu benn kees daf ko dénk dal di wut lum nooyale biir ba dal ciy tëral Muusa ki ñuy wax mu xaatil nee na kees googi Xasqiil mi mu'minu aali Firawna moo ko liggéeyoon nee na bi mu ko liggéeyee ndey Muusa dal di fab Muusa dugal ko ci biir dal di koy sànni ci dexug Niil nee ndox mi wéy ak Muusa duus yi di ko sànnente ba dugal ko ci diggante ay garab yu nekkoon ci kër Firawna xam ngeen ni Firawna pale bi mu dëkkoon mi ngi tiimoon dexug Niil garab yi mu ko tàbbal nag ab dajewukaay la maanaam ab ay garab la yoo xam ni jébéeri Firawna fi lañ daan daje dafa sangoo ak di fa fóote turu Muusa loolu moo ko andi wax nañ ni Muusa
li muy tekki mooy ndox shaa di tekki ay garab ci làkku waa Misra ci jamono boobu fekk giñ ko fekk ci diggante ndox mi ak garab yi nag moo tax ñu di ko wooye Muusa jébéri Firawna yooyu bi ñu ko gisee dañoo jàpp ne alal nekk ci kees gi ñu jël ko waaye noonu lañ ko yanoon rek yóbbu ci Asiya mi doonoon soxna si Firawna ko yóbbu ci Asiya ñu ubbi kees gi fekk muy xale bu góor bu rafet Asiya am ci moom ak cofeel lool ne alxuraan waxe ne wa alxaytu alayka mahabbatan minni muy yàlla daf ko defal ak cofeel gu jóge ci moom defal ko ak cofeel ci xoli nit ñi ba ku jàkkaarloog moom rek daf koy daal di sopp wax nañ ne bi ñu ko génnee ci kees gi doomu Firawna bu jigéen bi mu ñëwee laal ko lor yi doon génne ci gémmiñu Muusa bi mu ko laalee siti si nekkoon ci moom dafa dal di wér mu dal di fab Muusa tàpp ko ci ab dënnam fóon ko waaye daw yi bokkoon ci niti Firawna dal di wax ne kii di jot nañ ni mooy kiñ wax ni dafa war a judd ci bani Israil nga doon ko moytu ndax li tax ñu sànni ko ci géej gi booye woo de rey ko mbaa nga sàkk ci pexe nee na bi ko Firawna bëggee rey Asiya ñaan ko ko bi mu ko ñaanee ni koy sëy nañ lu yàgg amuñ doom kon nag bu leen ko rey laa taqtuluuhu asaa an yanfa'anaa aw nattaxidahu waladan bu leen ko rey ndax mën nañoo jariñ mbaa ñu jàppee ko doom bi mu ko ñaanee Firawna may ko ko mooy ki ko tuddee Muusa ndax Muusa loole lay tekki muy ndox ak i garab bi ko Firawna mayee la ko tudde tur woowu yi moom Asiya yaay Muusa nag dal di wax magi Muusa ju jigéen ni ko xeñ ko magi Muusa ju mi ngi tuddoon Maryama xussiihi mooy na nga topp jeex itam di ko xeñ ndànk par ndànk tey déglu ba xam loo ciy dégg ndax mi ngi dund wala dàbbay géej gi alag nañu ko lekk nañu ko waaye mu mel ni dafa fàtte dawlu bi yàlla ba mu ko daaloon muy inna raadduuhu ilayki nee na xale bu jigéen bi topp ko di ko xañ ndànk par ndànk te yeguñ ni kii moom lay topp ndax ma nga nekk fu sori mooy fa basurat bihi an junubin wa hum laa yash'uruun mooy mu di ko gis fu sori te yeguñ ni mbokkam la xamuñ ko Asiya bi mu jotee ci xale boobu bi daal di bëgg ko nàmpal muy yeble nañ ko waral jëpp jigéen ju am soow ngir mu nàmpalal ko Muusa waaye jigéen ju ñëw bëgg koo nàmpal rek bu ko jëlee Muusa du nangu nàmp ci weenu jigéen jooji ba Asiya dem ba am ci tiitaange xol loolu mooy li alxuraan di wax ne wa harramna alayhi al-maraadi'a min qablu mooy dañoo araamaloon ci moom nàmp demee ba tiit ci ngir nanguwul kenn magam ju jigéen jooju ni leen ndax dana leen tegtal waa kër goo xam ne de danañ leen ko yaral te danañ ko laabire dana bi waxee kàddu googu way bew yi dal di koy jàpp na ko bund xataal na ko sonal ne ko lu la xamal ni ñooña danañ ko laabire yow mën naa am ngóor si danga ko xam danga xam kan moo ko jur mun leen dama leen a xam ne danañ ko laabire am ci moom ak cofeel ngir xeymam teef gu ñuy am ci amub cër fii ci kër gi bëgg gu ñuy bëgg amub cër fii ci seen kër gi muy këru ngóor gi mooy tax wóor na man rek seen kem kàttan danañ ko ci def bi mu waxee loolu ñu daal di koy bàyyi mu dem ci yaayam wax ko xibaar bi yaayam ñëwee bi mu ko joxee aw weenam rek Muusa sax ko dal ci nangoo nàmp nee na ñu daal di daw dem ci Asiya ni ko nangu naa nàmp wutal nañ la ku mën a nàmpal sa doom
nee na bi mu ñëwee moom Asiya ba xool ba gis ne mi ngi nàmp mu daal di wax yaayam ni ko da ngay sax fii fi man di ko nàmpal di nàmpal sama doom ji ndax nii ma ko bëggee musuma ne bëggee dara mukk ci àdduna nee na ndey ji ne ko loolu de dana dis ci man toog fii di ko nàmpal bàyyi sama sëy ak sama njaboot ca kër ga ñuy sànku waaye bu ma ko mënoon jox ma yóbbu ko ci kër ga dey kon ci laa koy gën a mën a yare gën koo mën a nàmpal ba ni nga ko bëggee danga ko ne amee nee na Asiya may ko looli bi mu ko mayee mu delloo ko këram nag wax nañu ni loolu mooy dël bi ko yàlla daloon ni mooy inna radduhu ilayki moom la yàlla wax ne faradadnaahu ila ummihi kay taqarra aynuha wala tahzan wa li ta'lama anna wa'dallahi haqq nee na yaay bi mu ko yóbboo ba këram tuuti rek mu leeral ni sama dooma biral li nekk ci moom waaye yàlla musal ko ci wax gi loolu mooy in kaadat la tubdi bihi lawla an rabatna ala xalbiha li takuna min al muminin mooy tuuti rek mu feeñal li ne ci moom bu ñu tëggutoon ab xolam nee na yàlla dundal ko dund bu tey moom Muusa moomu wattu ko bi mu demee ba dëgër Asiya daal di wax ndey Muusa ni ko dama bëgg nga woon ma sama doom daal koy dël bis bu mu war a ñëw won ko ci dina Asiya wax ñi doonoon ñi sasoon ci moom ñim gënoon a fonk ci jigéen ñi bokk ci waa nguur gi bu doon léegi da mën nañ ni soxna yi ministère yeeg borom personnalité yépp mu daal leen di invité ni leen yéen ñëpp ñu ngeen ñëw na kenn ku ne ci yéen ñëw indiwaale may gu muy may sama doom ji ak teraanga ju mu koy terale ci bés sàngam nee na bés bu ñu demee ba yaay Muusa di andi Muusa nee na ñuy fab may yi te mooy kado yi di ko ko jox di ko andil yaayam di ko ko jox ba ñi yanu attanatuñ li ñu yanu nee na ba nim agsee ci soxna si Firawna su muy Asiya moom itam mu teral ko dal ciy bég dal di yéemu lool ci taar bi doom ji taaru ak màgg gu rafet gi màgg dal di ni ko jàllal ci Firawna ngir mu teral ko nee na bi mu demee ci Firawna nee na Muusa dafa jàpp sikki mu Firawna ba xëcc ko ba dagg ci ay kawar te Firawna ku guddoon ab sikkim la jamono booba nee na ba mu ci daggee ay kawar Firawna gaaflu lool yi mu def daldi ittewoo rey ko nee na ba mu ko bëggee rey Asiya ni ko kii xamul dara ci li muy def gone la rek daldi koy jox ab tegtal ci ni ko li lay xamal ni xamul ci li muy def dara damay indi xalu sawara teg ak benn yaaquut muy benn or bu fekkee xàmmee na leen nga xam ne li muy def moo ko tey bu fekkee xàmmeewul leen nag nga xam ne yëfi gone rek nee na bi mu tegee xalu sawara boobu ak yaaquut bi biñ bàyyee Muusa mu raam ba agsi jël xalu safara wi daal koy sex mu daal di ko mi ngi nii gone la gu xamul dara bu fekkoon ne xelu na xam nga ni moos du jël xalu sawara wi di ko sex wax nañu ne Muusa bi mu ñëwee dafa tàllal loxoom jëmee ci jawhar bi ci or bi bëggoon koo jël waaye Jibril moo soppi loxoom mu yóbbu ko ci xalwa
bi mu ko jëlee teg ko ci gémmiñam mu lakk ko loolu moo andi datamug làmmiñ googu ko daloon ba muy ñaan yàlla wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli bi mu defee loolu yi Asiya ni ko gis nga ko gone la ko xamul dara ndax bu xamoon dara du def lii nee na Muusa dañut doon kuñ taral foofi fonk ko fi lool yàlla bëggloo ko Firawna bëggloo ko nit ñi képp koo gis rek bëgg ko loolu mooy wa alxaytu alayka mahabbatan minni dañ nett li sax ne Iblis laaj nañ ko ne ko ndax bëgg nga kenn ci nit ñi mu ne déedéet ku dul Muusa ibnu Imraan alayhi salaam de bëgguma ko nee na ñu ne ko lu tax loolu nan la mën a nekke mu ne ndax yàlla dana ko wa alxaytu alayka mahabbatan minni ba bëggeel gi ma ko bëgg tëyu ma ko mu ne cofeel googu yi doonul lu ma tey lu yàlla def ci moom la kon loolu yi moo aju ci juddu gi ak nàmpo gi ba nim delsi ci kete Firawna di fi yaroo ngay man di jot vidéo yu am solo yi bàyyi koo fii ci HDP religion da ngay bés fii ñu wax sabonné boo noppee ñu teg ci kolos bi